seen poste lañ koy def famille bi deele du gis dara bu joxawul xaalisam du gis dara. bari na fi nag. te ñun folklore di nga boole ensemble yi dul jeex fay leen xaalis bu dul jeex te vraiment ñi koy saral boo ko seetee jigéen ñi rek la. non wax na dëgg. amul bénéfice. wax na dëgg non gis nga am naa lu gën loolu. da ngay woote show ñaari orchestre ñoo fi nekk temps yi di marché bu baax a baax muy xandiraan xumbal booy. mais wax nga dëgg yow tamit doon ñëppay ñëw. moo face à face nga koy def soo wootee ne xandiraan xumbal booy ñooy show tey Sénégal yëpp ñu la wuy si. nga def ko stade ba am xaalis bu dul jeex. amul benn léegi nga denc ay millions. Paris face à face nit ñi dañ ci tàyyi léegi ñu waroon a janoo yëpp dañoo janoo ba fi mu ne dañuy dumóoyunte boo fi wootee face à face kenn du la wuyu si mais c'est vrai et puis leen na ngi ci xandiraan xumbal booy ñaar orchestre yu mag la koo ci woo mu laaj la xaalis bu dul jeex nga ne ko 5 heures xale yëpp fees stade ba ñu toog ba 8 heures ñëw tëggal la ñetti morceau dem tëggi seen boîte de nuit ñu yàq sa matériel frais yi dul jeex fekk la ci finalement da ngay perte te show affaire xale la yooyu vraiment ñun lu ñu indi xaalis moo tax mais du caagi nu show. affaire bi lii la léegi suñu xalaat wax nañ ko lan nag mooy sa xalaat ñu seet naka ñu ci waxtaan. man daal waaw sama xalaat semaine ngi nii bu nekk ci man lenn rek la nag li ñu mën a organiser muy dul ñu million mooy lii loo xam ne mag dina ko seetaan xale dina ko seetaan góor dina ko seetaan jigéen di ko seetaan muy lan làmb moo fi dox actuellement dafa diis. xool nga sax kii dafa dof ah wóor na ko ne am na kuréel gu ñu taxawal muy fédération de lutte. waaw mooy organiser combat di taxawal lamb. ñun ay particulier ñu naan ñu ngi defar lamb fu ñu jaar. waaye kii autorisation la ñuy wut. li gën a jafeñ ci dëkk bi nag ngoogu autorisation moo fi gën a jafe doon tey ëllëg gannaaw ëllëg lañ lay wax. defal ndànk Matar fu mu bokk du ci fédération bi. waaw soo bindee lettre jox ko boole ci sa 25000 francs boo xool ko. loolu bëgg ci àddina mu joxal la lenn la ñuy def association lañ yore am nañ suñu statut dañuy bind fédération bi ne leen dañu bëgg a defaraat suñu jàkk yokk ay classe suñu école pour xale yi jàng ci ba pare boole ko tuuti rek jox ko si loxo bi te xam nga grand bi vraiment jabaram temps yi dafay waaj a nekk à terme loo ko jox mu defal la dencul dërëm ni mu def si biir rek amee Tafa vraiment xam nañ ko mais Tafa si biir loolu wuyu leen ma d'accord ngeen d'abord ci affaire lamb waaye acca waay d'accord marché bi loolu dootul problème déedéet waaye day waaw non mais kan ak kan lañu war a boole pour ñu bëri ouais parce que war na doon combat bu rëy ah man ñaari champion daal ñoo fi am Ibulaay ak Amadou Gueye Mbaye kooku mais grand combat lay doon yow mu ko Ibulaay daan na ko benn yoon moo xam ne léegi nag seen diggante war nañ ko seetaan war na la Amadou Gueye amal na ko revanche amul benn warante dañ leen boole bëre du jour de mooy Ibou léegi gars yi def leen ndànk combat du siècle doucement ñaari mbër yu mag ngeen ma limal waaw ku ci ne boo koy fay di nga ko fay millions yi dul jeex xaalis boobu attanuñu ko man day du sama xalaat attanuñu loolu lenn day d'accord naa ko Ibulaay moo daan ñëpp li ñu ko war a fay dinañ ko fay ginnaaw daan na ñëpp léegi ñu génn ci biti dem ci région yi seeti mbër moo xam ne siiwul trop wala koo xam ne bëri na ko bàyyi bëri ñu woo ko li ñu koy jox bëriwul boo ko booleeg Ibulaay ni Ibulaay bëri tey mais stade bi day fees Ibulaay moom bu baax ko rek stade bi fees waxtu ma la buy bëri ka ngay jëli nag moom soxlaawul mu mën bëri dañ koy def champion international bu yeboo sax mu bañ a génn dëkk bi mbay bi ñëpp moom la ñu publicité bu doy frais yu doy coow li bëri ñu coow ko combat bi ñëw ñu am suñu xaalis waaw Tafa ci biir loolu yëpp léegi combat bëre ak lifin loolu yëpp neex na mais dërëm bi ñuy jël pour organiser ak lifin naka lay dem fuñ koy wuti kaa ngoogu de ak publicité yi gis nga gars yi organisé fi yëpp ñoom ñu ne yem amuñu dërëm dañuy solu ba ne jat yor seen cartable seen wax ju neex am million mais société yi nekk bii de sur la place koo ci pare guddi ne ko yow laa ko jagleel mais mu def ci dara nga wut ay brochure publicitaire publicité ku nekk nga def sa tur ci société yi seeti commerçant yi ak personnalité yi si dëkk bi tudde leen guddi gi defal say carte de soutien mais dañ la jox problème publicité dañ leen la cigarette mu kiteen ku fi organisé moo la publicité moo la fayal publicité moom ngay dem gis ko mu fayal la frais publicitaire ñu seeti ñu mel ni grand laay jàllo ah nga dem industriel la indi ko guddi gi mu ñëw frais fayal la sa frais d'organisation keneen ak keneen noonu di nga ci am avance su mbër di nga ci def sa frais yëpp te dërëm du ci doo génne sa poche yëf daal dañ ko jëmee rek def ko nañ ci taxaw wax na dëgg
waaw nañ ci taxaw. léegi bés ni ki tey daal sans waay ay promoteur u làmb lañu dañuy bàyyi seen tool yi nag di sol ay xaftaan wut kay cartable bu rëy di ko gàddu c'est très important parce que su mu ne ginnaaw ngor dafa jafe léegi nañu yiw rek lenn ngi ci yow Sayer ak Maas bu ngeen jógee seeti manager wu Ibulaay waaw kooku du problème. waxtaan ak moom mu seet nu muy defale combat bi maak Paris moom nañ toppatoo lettre autorisation bi seeti vieux ma xari mu jéem ñu booleeg mbër moo xam ne daan na fi bëri ñu seeti ko ah li wér te wóor léegi daal mooy. mais nag attention manager Ibulaay lenn ngi ci bu ngeen dem yóbbaale leen passe bu ngeen ko jox pour mu seeti Ibulaay mais c'est pas la peine man maa koy oto day dégg passe bi wax ko passe bi ñaata la gis nga kooku ci dëkk bi la Ndakaaru gii la nekk Ibulaay nekk ci Ndakaaru gii mais dafay laaj passe 40 000 francs pour balaa moo soldat la pour seeti Ibulaay mais mën naa ko yóbbu sama oto bu kër loolu dañ ko tuddee passe du passe affaire yi noonu la kooku tooyal mbuus bu dee làmb ji moo demee noonu manager yi duñu lekkatu kes lu nax bëy dinaa joxe 25 d'accord ah maasala d'accord marché conclu juboo naa ci yéen. waaw léegi li ma leen bëgg a xamal rek mooy lenn. comme nit ñu yiw léegi bareetul. col gu yiwoo bari. lii laa xam ci lii. bàyyi naa bële lii. وبلغ كل شيء وغيوم دارياتي وكرم تباني فيشم وغالياتي
kon jot si noore juñ woppi wax naa kër yaate bu leen sonal biiru njaw di leen kër wax naa ngaar yaate wala bu leen sonal biiru njaw di leen ngaar yaate kon jot seen bu ko salaamaaleykum. ngaar yaate maaleykum salaam. ah Faye. ah yow de papa nga ma. Diop la. Diop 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 Diop. Faye. ah Guèye la. Guèye Faye. Guèye. Faye. Mbaa jàmm daal nga. Faye. Mbaa jàmm daal nga. Alhamdulilah. noo rek alhamdulilah. Faye. Mbaa jàmm daal nga. Mbaa jàmm nga. noo rek alhamdulilah. Faye, Faye. Mbaa jàmm daal nga. tuwaari kalamdulah. Faye. tuwaari kalamdulah. Faye, Faye. tuwaari kalamdulah. Alhamdulilah, Faye. alhamdulilah tuwaari Faye. kalamdulah. tuwaari kalamdulah. Mbaa jàmm nga. tuwaari kalamdulah. Faye, Faye. alhamdulilah tuwaari mbokki Ndakaaru lay nuyu. nañu dund ak yéen. cey wax naka réew mi. alhamdulilah. mu nga fay seet rek. alhamdulilah. tuwaari kalamdulah. Tubaarkalla, Faye. dégg naa mu ngay seet rek. lool sax Faye. tuwaari kalamdulah. Salaam Faye. tuwaari kalamdulah. naka njaboot gi. noo rek alhamdulilah. Diop Faye. Diop. Faye. mbaa jàmm daal ngeen. Alhamdulilah. noo rek alhamdulilah. Faye. tuwaari kalla. Faye. alhamdulilah tuwaari ah kalla. ñun dañuy jaar kër ga. waaw. ñu ne ñu yaa ngi fii ci place bi. waaw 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 daanaka fi ngay nekk bëccëg bi. waaw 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 yaa ngi fii. man de penc bi rek. ah kay. penc bi rek. ah kay. salaam. xam nga ñun suñu liggéey yi ñoom. bu ñu xasee nekk ci ràbb sàkkar yeeg ak sàq yi fii mu nekk. Faye, Faye. salaam salaam. mbokki Ndakaaru lay nuyu. nañ dund ak yow. Serigne Mamour Faye lay nuyu. Mamour Faye. Mamour Faye Tama. ah. mu ngi lay nuyu. waay waay ana mu waay. mu ngi lay nuyu. cey saa waaje. mu ngi lay mu nga fay gàtt rek. waaw. na la baree solo nag. moo ñu booleeg yow. ah. moo ñu fi yabal. waaw tubaarka ci moo leen yebaloon ci man de. waaw waaw Faye. baarikàlla toog leen ma ñëw ma indi sama laal tuggale. Faye Faye. yàlla. Faye. am na góor gi dafa njaxlaf ba léegi lool waaye gis nga ko. toog leen. ok toog leen. jërëjëf. toog leen. Sallaw. laal tukki sax. sama jaarwaat booba nekk moom moo ma ko yóbbante. ah def na lu rafet. Sallaw. def na lu rafet. tubaarkàlla. def na lu rafet. def na lu rafet. laay tubaarkàlla. ah jaar nañ sa kër ga. waaw. bàyyi nañ dafa saakub ceeb. cee waay. yaay suñu bàyyi. tubaarkàlla. mbaa kenn tawatul. alhamdulilah. naka njaboot ga. ñu nga fa. nuyu nañu. tubaarkàlla Abdoulaye. ah Moustapha. ah lamb jooy na wét. wax dëgg yàlla. Ndakaar de fi mu ne ñëpp ngay jooy wéet ndax lamb. mar jàmm daal ngeen am. alhamdulilah. tubaarkàlla. Faye, Faye. tubaarkàlla Abdoulaye. Faye. ngalaay baarikàlla. tubaarkàlla. Faye. tubaarkàlla. sa xarit ba sa wóoleewu démb wa. góor gi Mamour Faye mu ngi lay nuyu. mu ne aj na xiibonam tamaga denc na ko. nga ne la. yow rek yaa ma tax mu génnewaat ko. moo delloo si lamb rek tamaga génnaat. xam naa ne kon di. te nee na gamal laan tëggale la denc ba léegi moom lay fooraat rek ñëw ànd ak yow ci mbir mi. ndeysaan. mu ne yaay mbërëm yaay géeram. maanaam dëgg defal nga ko lu ko géer defarul. defal nga ko it lu ko mbër defarul. waaw na dëgg de. mooy nag ñu yëgal la ni. moo ñu yóbbante. wax na dëgg Mamour. waaw fi ma jaar ak moom fépp. mënuma la ko wax. Baqaar yam na ndeer fu mu jiwaa ci tund Kajoor ak Bawol rek dinañu xam ne maa ko moom. boobu mooy man. Baqaar yam na ndeer moom la ma daan jiine leen. ah ñu sànni teeg gi rek teeg gi rek teeg gi ah bu yabee ndeer it yam na ku ko man. ndeysaan. waaw googu ñun nag. suñu toogaay yàggul. ginnaaw wéemaam moo ñu wax ñu ñëw ci yow daal. lenn rek lañ la doon doy. maag sama xarit bi dafa am mbootaay bu ñu jiite ñun nag ñoo yare mbiru làmb yi léegi lépp luy làmb ci Ndakaaru rek ñun ñoo ko war a organiser. dañ fa am nag lu ñu jaaxal ndax làmb fa mu jëm daal buñ ci taxawul rek dina dem fu neexul nit ñi làmb yàqu na léegi. waaw. su ma leen defalee garab ba ngeen yóbbu ko fa de sallaaw dina mel na meloon. incha allah may na ma xam-xamu làmb lool. daanaka du garab gi sax. dafa fekk ni foofa. ni ma la ko waxee rek. gone yi yàq nañu làmb ji. dafa am nag benn gone goo xam ni. moo të ñëpp moo të àdduna. waaw ñu koy wax Ibou. Ibou Laye. waaw. gone googu tax na làmb doxatul. ndax toog na ba mu neex ko mu dóor loxoom ci suuf ne mbëroo mbër maa man. waaw. bu mu ko waxee wax ji naqari loolu góor gi Mamour Faye. waaw ku ngeen ko booleel bu ñëwee fii ba ma takk ko de bu eggee daan ko. moom kay nee na. Ibou Laye mi nii muy bëree. ak nii muy duggee ci làmb kenn rek la yaakaar ne moo ko mën a daan bu taxawee ak moom muy kor jak loolu de lañu wax mooy suñu tànk yi nee na daal boo taxawee ak Ibou Laye ci làmb ja làmb dekkiwaat ndax di nga ko woon bëre te di nga ubbi bunt bi ndax ngóor sama mënul bëre. waaw xamul riñaan xamul pàdd.
cam nooju rek la man ak dóor. ak dóor. ah loolu day koo jot waaw mu nga ñu bëggoon na góor gi nga dimbali ñu ngir kóllëre ñëw ñu ànd Ndakaaru ñu booy la ak Ibou moom nga sàkkal suñu moom pexe. doom maamu lépp lu mu dugg suba ba ngoon boole ma ca war naa caa jéem a yëpp sama loxo waaye nag daa fekk làmb dafa am ñaar ñu ma àngal ñu bokk ndey te bokkuñu bàyyi muy jom ak doole amatuma. jom ji nag ak fitna ji ba tey mu ngi ci man waaye doole ji daal yaakaar naa ne Serigne Faye góor gi Mamour di nee nañu di ba ngu fay ca Tëngéej mosoon na ngóor si ñaar keroog ba ñu ne ba takkusaan ba jant bi lang kër yi fi mel ne neneen wax na dëgg dama ko ne yàq mu siggi ma romb ko tequm jàllawle mu nga gis nga nag léegi sax mbëru léegi dañu amatul dara lu ñuy rus jom ji ngeen daan bëree fit ba ngeen daan bëree xel ma ngeen daan bëree léegi amatu ci waaw loolu moo suuxal lamb ndax doom nun bu nu mësa ak ci lamb sunu ak sin benn la rek Mamour mooma bu mësaa dóor Massa Mbay mbere ndaw mbay du raas déeme guddi ku soqal boolu la bala ngaa laax dogof dog bu ma nii nii rek ba nii nii rek cam doom góor gi daal kon amatuñu toogaay dimbali ñu rek jub ñu dem Ndakaaru ñu boole ak maama ñu boole ak Ibou waaw waaye nag dama toll diggante yoo xam ne yi ndax sàkket yi seeni borom ñëwaguñu te sàkket bu nekk ñaari téeméer laa koy jaaye loolu moo tax ba góor gi sama jóg daal dina yéex ndax ñooñu sa combat yi ban moo ci gën a metti man am na mbël mu mag ñu daan ko wax abu pël waaw mu nga dëkk saatal waaw sama buri la gaal moom ca kër yore njoogu metti na lool dañoo tëgg bés ba dellu si ñu jekki bay nga xam ne bi yàlla def na jant bay fenk ñu nga woy rek sangala ngay ni teroon guy gaa góoru yaande siis léeg-léeg mën a dukk ni wét yàkkamti wuy yàkkamti bëgg mu xëy pataas ya te booba ñun pataas ak ñaam bi rek la ñuy lekk am doole joo xam ne jenn dong la waaw góor combat boobu lu ñu la ci fayoon combat ba lañ ma jafee nag jar na ko ndax ba nga xam ne timis ji jot na ñu bàkk ma dem toog jekk ba jant di fenk ma ne ko yang ba ma ko ne yang ba ma ko xuppee dafa defe ne ndax sax du ma agsi ba ma ne nu ba réel dawal biti ko jublu penku ne laay ne këpp tëyu ko ba ma tàll lii di sama loxo 3 téeméer lañ ci teg 3 téeméer laay yu ma sët juróom-ñett fukki junni lañ la ko fay waaw ci juróomi minute combat waaw Ibou laa nga jaroog moom rek juróomi minute juróom-ñett fukki junni teew kii juróomi junni la boo jógee nga bàyyi sàkket yi bàyyi loo ko bàyyee kër ga waaw juróomi junne ngo ñu jox la ko nii rek ba nga ñëw nag Ndakaaru nag bokku ci juróom-ñett fukki junni yi bokku ci dara te nag bokkul ak kóolóore gi ñuy seexook yow léegi lañ lay defal ca biir xam ngeen juróom-ñett fukki junni waaw moo tax benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom-ñett fukk waaw wallaay kooku sax sa premier combat la bu yàlla defee nga daan Ibou xëy na combat ba ca topp dañ la utal million moom kay ñëwal Ndakaaru rek mooy nag doom lu jinne màggat am rek a jubu jommal gu ne ba tax na xëy leen si asnguroo bi la baaramal day ay wa jóge waaw ñu barkeelu ci de xalaat bu ñu ca demee ba ñëw fay seen xol dina sedd jërëjëf fay Mamour moomee moo xam li nekk ci man moo ko wax it li nekk ci man nag bala ma leen koo won damaa ëst lamb ji di ngeen xam ne kon njàng ñëw na baax na kon nag daal góor gi daal waaw amatuñu toogaay bu doon suñu sago nag nga ñëw ñu ànd ak Ndakaaru nga nekk fa toppatoo fa sa bopp ba ker bésu combat bi boo ñëwee dañ la dalal lu nekk daal sama kër ngay nekk sama kër ngay nekk moom dara du la war yow yaa tudd nan man maay Daouda man maay Moustapha waaw waaw baax na kon nag bu ginnaaw ëllëgee rek dinaa ñëw te doo mën a ànd ak ñun
damaa bëggoon nag ndax borom mu njaboot laa te faaw ma waxtaan ak njaboot bi ginnaaw ceeb baa nga ca kër ga te xaalis baa nga fi moom waaw ñu bindal la suñu adresse bo waaw soo ñëwee rek nga laajte ma nañ la ko kii adresse bi ma seet yor nga carte ca gaar ba laay wàcc de waaw soo neex nga wàcc gaar soo duggee sax soo duggee kenn nga wàcc pompier rek pompier waaw tàllal rek waaw soo ñëwee rek dugal taxi waaw moo ko tàllal ci Ndakaaru rek mu ngoog boo nee kër daaw dangay laaj waaw kay kon baax na ok baax na fay baax na kon ba ñëw tegu ci yoon bala ñu njaboot ji waay baax na ma ñaanal leen waaw jërëjëf fay ok xorom juróom may sa xorom juróom wallaay ni ma maa yam mbër mu ndaw baax na fay su ma ñëwee seen xol dina seet di ngeen xam ne kor njaag du kenn baax na nuyu leen ma Mamour bu ngeen demee nga ne ko gis naa kor njaag waa jaa ngi seen xol dina seet inshallah salaaw waaw woto bi maa ko sàkkoon ndax wax ji daal dafa tag dama xamul ndax ci yéen la tage wala ci sama manager la tage wax ji nag nañ ko wax mu doon loo xam ne lu leer la parce que maa ngi dégg ci dëkk bi ne maa war a bëri te man signé wu contrat sama manager engagé wu ma ci dara loolu nag dama xamul ci lan la féete. dëgg la loolu nga wax dëgg la effectivement yaa war a bëri te di nga bëri. incha allah yëf kay mooy ban demee sa manager daf ñu wax daw prix boo xam ne dëgg dafa cher si ñun. waaw loolu la waral suñu jotaay tey ñu ñëw gis si lépp mën a waxtaan ci yow pour nga mën ñu ko defal ba 1 million de francs parce que daal bu dëgg ñu ngi doog a organiser lamb kon bokk am nañu waroon am wargar si yow ku ñëw ñaan si lépp pour nga dimbali ñu parce que yëf yi yéen wi dafa diis. te sax Ibou ca dëgg-dëgg ñun xam nañ ne yow million boobu ñu lay proposé xam nañ ni ëpp nga ko waaye dafa fekk yow da ngay suñu nit ñuy say supporter bokk ci yow li ñu doyee produit wu làmb ji xam nga ko suñu jàkk lañ ci bugg a yeggali ndax liggéey bu mu tegee ba léegi yàgg na te jàkk ji ñoo ko bokk après suñu école boobu ñu yokk ci ñetti classe mbaa ñeenti classe te ñoo ko bokk ñu dëgg ko daal comme suñu waay nga woye faral ñu sa loxo. xam ngeen loo am te wóor kii maa ko yar Ibrahima bu ñu fontoo dëgg xam nga lan la ban ci digg bi lay jaar 1,5 million bare na dimbali ñu rek tegal ñu 500,000 yi dégg te lii yow daf la wóor ni ñun say supporter lañu sa lépp lañu et puis bu ñu amuloon dara sax ñoo ni la Ibou kat dañu bëggoon nga dimbali ñu ndax li ñu sumb xam naa ni kooku moom kenn waxale ko sax di nga ko def daf ci am waru gar dégg puisque ñoo ko bokk noonu la affaire bi demee dégg naa seen wax yéen ñëpp mais làmb la tudd làmb rek la tudd xam nga wala xewlee ci koñ bi ne dañ fiy defaraat ay jàkk balaa ngeen moom xam ne maa ngi ci biir ngeen ñëw rek wax ma lii te dindi làmb ji teg ko fële xam luy sama waru gar ci diggante néegu yàlla boobu ngeen di wax école bi ngeen wax ni moom ngeen ubbi ay classe xale yi di ci jàngi sama doom da ci jàngi ji kon am na lu ma ci war kon nag nañu dindi làmb ji teg ko fële te ngeen na ma rek dañuy ñëw laaj ndimbal pour tabax jàkk wala pour école bi ñu seet xam nga lenn dafa am làmb rek la tudd toog ba dimanche jot nga sangu ba leer sol sa mbuba yu yiw daagu sa daagu yu wër am na ma sa jongo ba jekk ñëw toog ca kaw man ma ne ma sumeeku ne cundoom ci diggu géew bi junniy bët na ma jàkk te benn bokku ci sa morom man la may def da koy jar sama ndimbal mën naa leen ko defal mais du ci sama wàll lépp lu bokk ci wàllu añu làmb dama koy jël duma ko cërale keneen ndax maa koy ñax ñaareel ba sama jabar a ngi ci kër gi samay doom a ngi ci kër gi tëjee rajo bi door nañ ko kurpeñ ku ñu ko door seen baay mu siy dégg foo leen ne boobu yéen a ngi toog ci kaw di ma seetaan wax bi daal gudd gàtt lii la sama kàddu gu mujj 1,500,000 soo leen ma ko fayee ma bëre 15 du ci jóge. waaw Ibou nag yow it tamit da ngay bàyyi sa loxo te xam ne yow kiñ la boole yow it kooku benn espèce su nit la rek bu ñu jëlee fële kooku du mbër xoolum kooku ngeen sëgg moo tee mu daanu. Guèye kooku doo ci sonn dara. maa ngi bëgg a yàgg ci làmb te it defe naa ne yàgg nga ma seetaan. dëgg la. yàgg naa def it ay jaloore. ci lu wóor. ci nii nit a ngi sama ginnaaw man la ñuy noyyee moo tax du ma sàggane combat te du ma ñéblu adversaire képp ku taxaw ci sama kanam rek def naa la nattangoo reyanteex yow rek leneen amuti
combat du tuuti ci man de. waaw bu daay ni mbiri làmb daal xam nga ko te xam nga ni ñu ci bari dañuy burle ah bii ñu du jar dañu koy wàññi rek. kon nañu def nii. 1,5 million yi cher na. waaw lenn mën naa leen ko dimbali. dinaa indi samay nit ñu teg. wàññi billet yi bu mu mat teg. waaw suñu jaayee ba billet yi jeex ñu génn seen dépense ñu séddoo suñu recette. waaw léegi jaru ko moo koy moom ndegam ci dëgg-dëgg mënoo ci wàññi dara ci 1,5 million bi kay ñu fay la 1,5 million. léegi daal jubóo ci kàddu ci fan. waaw kon boog léegi d'accord nañu ak yow fekk si nañ la. comme noonu la mbir mi demee. te kat dañuy signé contrat. waaw incha allah yéen. 800 000 yi dugg balaa maa sëgg avance. waaw moom kañ moom kooku bu bu weesoo ëllëg dootuma dugg ci combat bi ndax damay war a préparer sama bopp. waaw. ci biir loolu li ma lay ciy ñaan xam nga xamante nañ bu doy. loolu dëgg suba ak jàmm bu soobee yàlla dama bëggoon bu ma ñëwee indaale sa 800 000 yu mat sëkk. ñu jox la ko fii kenn bañ a gis. bésu contrat bi da ngay ñëw rek signeel ñu. dem sa jeex. dégg nga kooku moom du am benn problème. ñun daal kumpa gi daal nañ si soxla quoi. waaw suñu digganteex yow quoi. waaw def ko daal ci biir sutura. xam naa li ngeen wax. du dëgg. yàgg naa ci laa wante li ma wax daal d'accord nañ ci. d'accord nañ jeex na combat léegi Massamba ak Sayer dañu la indil kii bi. baax na d'accord baax na. waaw nag ñu doxale ko noonu. waaw baax na Guèye baax na Mbaye jërëjëf. waaw naka entraînement yi ba yaa ngi ci. waaw ah. def nga forme bi ah. carte de soutien la ñu ci indil ñeent. yal nañu yàlla dolli sutura daal. d'accord. ma ne ñeenti carte de soutien pour yow kenn rek. bu ma ñëwee dama lay fayee quoi. ngeen baal ma jiite bi nag xam nga boo nekkee ci affaire yi. baax na Mbaye. dafa ndànk lii lu mu doon nii lay jukkante ni sàcc dong la baal naa waa du xam muy yéen déglu leen ma mu dee daal ngeen am jotam waaw may leen ma nag ma ñëw naa am xabaar may leen tuuti dikkal rek lañu doon xaar salaamaaleykum maaleykum salaam namoon ngeen waaw xam nga ne yow Fatou moom yow ku mën a dox nga ñëw naa sa kër ñaari yoon gisuma la baal li ngay def yow daal yaajee bërki démb ba léegi aw ma benn jot gis nga lamb jooju xale doon waxtaane kër Sénégal waaw combat bi taxaw na nga ni ma lan maa la ko wax loolu dong lañ doon xaar programme dama ne la combat bi taxaw na te kenn tuutalu ko tuut balaa ndéelee jóg nag ma ñëw wax leen ko ndax man yéen rek laa am du dëgg loolu dëgg la gis nga kenn lamb jooju xale yi doon wax tu lamb Ibulaay jeeg mbër ma muñ jële sa dëkk ba Babou Faye waaw ah jooju boobu lamb la gi ngeen boobu ah cim très bien jooju loolu laa yàq yow daal yaajee lamb jooju xale yi waxtaane nañ ko man xam nga bi ñu koy wax sax gawma ko woon waaye nag démb ba léegi ci loolu rek la ñu nekk di ci wax di ci dox te itam ginnaaw ñoom man maay seen jigéen te man yéen ñi laa am waaw suñu waxee lu ñu wax war naa ko waxtaane waat ak yéen man de xam naa si leen Ibou day ñun suñu càmmeñ la suñu mbër la fépp foo xam ne rek xam nañ ni Ibou nii mooy bëri man de Fatou moom su ma añee sa làmb ja laay raxasoo bu soobee yàlla yonentam waxaale waaw xam naa an day nee na de dinaa leen ko yëgal Ibou day ma ngi soog a am combat nag dëgg ndax Ibou ki muy bëreel mbër mu mag la te it gàllaaji tasaan la yore te it bëre bu njëkk ba lay bëre te it lépp loo foog ci moom ci njàmbaar rek ma ngi ci moom te jom lay bëree ndax baabu mi lu doon téere takk na ko fas takk na ko gale takk na ko lépp luy xam bu mbawal nag sax bu rafa yow da ngaa xam baabu ma dina yëgal ni baabu dama koy dégg rek waaye ci dégg bu wóor nag laa ko dégg ndax bawal laa juddoo te damay waxtaan ak mag ña ku ñuy waxtaanee làmb balay egg ñu tudd fa baabu maa ñu commencé ko waaye yow ndey jee xool baabu daal jaar na njoor ñu juf njaay dànk kër Samba kan ak képp ak gaawaan ak gàdda gaawaan bàyyi fa benn mbër bu mu daanu toog sa kaw ndaxte kat da ngay xam ni baabu kat bu mbërum caaxaan dana teq dana taxabal dana tequm njàllawle ndey loolu may laa leen doon yëgal xam nga yow yaa ngi wax ci baabu te moom nee na xamagul baabu waaw dama ko dégg nag may ma rek ma ñëw yaajee ba ma nee gune gu tuuti laa tàmbali dugg làmb ba fii ma toll dim ponkal xam nga combat bi xam nga ci organisation bi ci lañu bokk xam nga man lu ma ci defam boole nii ak nii ak ubbi sama nopp bii looloy dëgg de ndax dinaa léegi lu bariwut Ibou laa ci dëkk bi la juddoo fi la màgg te làmb sàkkiti kirti ndig lañ ko daan def tey jii
ci état ci terrasse la ñuy jógee dem seetaane ji ca arène ba lamb ja dëgg la man la xamal ne la Ibou Laye bu mbër dee fayee ko ay millions yàlla ak Ibou Laye tax su stade dee fayee yàlla ak Ibou Laye waxal déwén waay te nag ganaar dong bu ñu ko booleeg Ibou Laye lamb ja dana fot man de patinew ma man xaw ma nag yéen gis nga dañu tiit wax ji sax dafa jarul gudd ndax man kii baabu mi moo tëggoo ba tax ka di wax nii ba si ditu jëwam bi jóg man baabu keroog dañu ko indi ca lamb di ko présenté nit ñi rek pour ñu gis nga ko dañ ko tëggal ñaari yoon baabu tuus rek man la ñàkk tooykat bi mën a tuus sax noyyi di appat ma xam ne kooku ku ko booleeg Ibou yërëm naa ko ndax dan ni bëre ndey jéey may ma tuuti may ko bu ñëw dan ni bëre xel ca la waaye doole wàññiwu ca dara te xam nga ni Ibou fa tubarkalla sama xaalis xii na dugaluma ko làmmiñ ñu ay waaye guddi yi ñu toll dafa toll ci guddoom ku mu bëreel daal la dëgg man de maa ngi ci xam nga ko gërëm naa la li may wax de du loolu mooy lan dama ne làmb ji yi làmb la te suñu làmb la dama ne xale yi nu ñuy doxale si làmb ji loolu rek nag laa soxla woon nga laaj ma ko ngoma waaw damaa bëgg xam nga ba ñuy tudd guddi bëccëg a tax dooy dëgg te it góor ñi fu ñu deewee war nañ fànnale woon xaaral ma daju waat sax bu baax li ko tàmbalee ci col waxuma ko waaw waxuma la dara waaye yow ci sa jëm bopp fu hélas ne wala aas war nga faa teg sa tànk bi yaa ngi nga àndal xam nga man waxaguma sama bopp carte citoyen man lañu ko jox maa koy kenn loolu dong laa bëggoon a dégg nga tudd ko man loolu dong laa yàq te dinaa leen yem waaw li am mooy ba des comme man wàllu ajaratu yi mën nga ko jox taw xam nga ne su ma demee aji may mën a njaay ak aji nagoy faal te xam nga ni ñooñu ay cadre la noppi wax nga ni aji may fekk xam nga ni ñooñu ay cadre la dama ne la jeex na dama ne la xam nga ni te itam xam nga ni ñun dofuñu ndax mag du fekk yàlla naa dee day na xaayaan balaa neex borom daa dégg séeréer wooy day na te dinaa la yëgal lu bari bu waaw xam nga ku ñuy teg ca làmb ji muy woy muy kan ajaratu mbaye ñeer waaw ñu ne déet ne yoon ajaratu ndab diggante cadre waaye nee na siraay baayam te nee na sira moomuy baayam mooy maamam te ajaratu ndey ña ngay yaayam nee na la ko tàmbalee kees ba kër jëwriñ may sa mbay dafa bàyyi benn cadre ñëpp danañ teer si làmb xaar ma may la si ñaari aji yooyu nga wax gis nga ñaari aji yooyu xam nga ni cadre lañu ba mu jeex tàkk te cadre yi dong lañu soxla suñ toogee si làmb ji ba àllaaji yi ñëw ak seen dara yooyu ñu soxla seen ajaay yi ba ñu yuuxu leen ba baxa yi génn may ma tuuti sax wax bi dafa nekkul foofu fu mu xam nga fu wax bi mooy xam nga sunu góor ñi dofuñu déedéet te yàlla kat dafa sàkk ñaar ñaaw ak ñàkk fay di yàlla du ko teg benn doom kar waay te ñun xam nga ni ñaawul déedéet am kenn duñu mën a ñàkk fay noonu nga ko waxee noonu la nga koy xam nga gi ci sa loxo xale yi daal li woote leen mooy maa ngi dem te ñëw su ma dellu see mu gën see neex maa ngi dem te ñëw kon nañ tegu réew yi ñaari doomu ne man ñun ñëpp ku ci nekk dafa am jom professionnel ngeen ku nekk kon defar sa kër rek nga fi wut si Ibou Ibou waaw kay ngeen joxante leen loxo fii ya waaye waaw kay noonu la waaw kay rafet na jërëjëf mbokk yi yéen a ngi déglu chaîne nationale bu ORTM waxtu wi ñu toll juróom-ñaari waxtu tegul fanweeri minute balaa ñuy yegg ci journal parlé nag ñu déglu way ak yëgle. mbokk yi dimanche ci stade Demba Diop di combat bu mag combat bu ñu tuddee combat du siècle
ci diggante Ibou Laye ñu di ko wax Mbay Ginaar ak Babou Faye ñu di ko wax Koor Njaar. combat boobu nag di combat bu mag bi nga xam ne association bu mag bu nekk fii ci dëkk bi te ñëpp ràññee ko ñoo koy organiser waaye bala ñuy dugg ci combat bi man ak seen xarit Aj Cheikh Tidiane ak seen xarit Aj Man Ndiaye ñoo teew fii di leen defar avant première Aj bala ñuy dugg ci combat bi ñu dem ci guddi googu li ko waral ak ñi nga xam ne ñoo fa war a teew. Aj yaa ngi ci guddi ndax bëccëg lay doon làmb jooju muy combat bi nga xam ni yaa bokk xalaat ñoom ñi nga xam ni jëriñu ci lu dul xalaat lu rafet rek ngir bëggal seen mbokk yi amateur yi ñoom ñoo ko def ñu ci mbir mu naan Babou Faye ci doon nar ko boole ku naan Abdoulaye ci ngeen koo xam ci turu Mbay Ganaar ba ñu leen gisee nag laaj leen lu waral ñu jëli Babou dañoo ba mujj ñu Ibou li fi nekk ci làmb jëb bi ay moromam daan na leen xëy na nag am nañu yaakaar ne bu ñu la jëli Babou moom ñi nga xam ne mbir mu mag la ñàkkul ñu defee ak sàcc boo xam ne kii dina ko mën a sàcc Ibou Laye ba war koo daan loolu rek moo waral combat du siècle ñu koy mën a waxee. waaw jërëjëf El Hadj kon bokk ba la ñuy dugg ci combat bi tamit ñu wax leen kan mooy Babou Faye moom Babou Faye daf di mbër mu yàgg mbër mu mag kon bokk Ibou Laye ni nga ko waxee daan na ay moromam yëpp ñu ne nag ku ñu koy boole ni Babou Faye Babou Faye daan na ku ñuy wax Fafal Jeng ca Toubé daan na Ngor Tagin ca Njëgañaaw daan na Mbay Siis ca Mbalaxteen daan na Dalmu Naay ca Tuubaatul Kuri Pël bu Dadel ak Sawru Diop ca Xombal daan na tamit ku ñuy wax Jokkal Ceeli ca Mbaadaan waaye Alaaji nga wax ñu tamit kan mooy Ibou Laye ndax Ibou Laye def naa ne ci dëkk bi la dëkk te xam nañ jaloore yi mu fi def. ndaw la bu ñu déggee ci làmb ji léegi def na fi loo xam ne nii wax dëgg yàlla mën nañ ko fàttali woon ñoom Abdourahmane mën nañu fàttali tamit ñoom Arak Matar ñaari naar yi dëkkoon Louga ndax wax dëgg yàlla moom Ibou mësula yàqal daf koy safal rek ñu ñu daan nag bari na daan na ku naan Aliou Pël champion Mbadakhoum daan na Fall Ñapateer bu Waalo daan na Ñoxondooy bu Yoof Tóoróor daan na Abdou Dem bu Matam daan na Alaaji Mbay Riñaan bu Mbot daan na ku naan Biiga Ba gën ko xam ci turu Góor Tukulóor dëkk ci Ayra Laaw daan na Sakadoo Fall ñu koy wax Fallu Sey bu Ñaaxeen daan na Badu Fall 2 mooy mbir mu ñu ràññee woon la ci Tilène ak ku naan Mbay Mbay Biskay daan na Fara Njaay bu Njàmbur daan na it Jibi Baat moo xam ne gaynde Pikine lañ ko daan wax mas ñii nag li ñu ko def bariwul def na ko Adama Ndaw di champion international Modou Jéey Barada ak Ibrahima Fall ñu naan ko deux fat. jërëjëf El Hadj ci ni nga waxee palmarèsu Ibou Laye moomu def naa ne rafet na combat bi nag ñu ngi ko def ci patronage cigarette bu ñuy wax Mouxi ak limonade bu ñuy wax Saf Sap ñi nga xam ne nag ñoom lañ koy jagale maanaam présidence d'honneur bi mooy ku ñuy wax monsieur Daouda Thiam di ministre de la chanson monsieur Aboubacar Sy di ministre chargé de la danse monsieur Gana Diouf di ministre di xawaare monsieur Atis Diop di député à l'Assemblée du peuple madame Ndiaye Rama Diagne di député monsieur Ibrahima Ndiaye responsable politique à Kayar ak madame Nogoy Fall moom tamit di responsable politique bu mag bu nekk ca Mbaaw te ñëpp xam ko waaye elage lamb ji rëy jooju ñan lañ ko parrainé. waaw parrainage bi moom ñu ngi ko parrainé ku naan Papa Thiel Ndiaye di secrétaire général bu comité Mame Ousmane Gueye di président directeur général de société Amadou Lamine Ndiaye moo ni di président directeur général de société Adja Ndeye Yaxara Dem di diriyanke ca Gueule Tapée Adja Ndiémé Diop di diriyanke ca Yàq Jëf Adja Kodou Gueye ca Rue 7 Angle Blaise Diagne Adja Koumba Diouf di secrétaire ak Adja Ndeye Maguette Gueye di secrétaire médical. jërëjëf Alaaji kon boog woy yi nga xam ne moo nekk ci combat bi ki ñi ko yoree di Aji Labigen Samb Aji Mbayang Niass Aji Seynabou Mbaye Aji Awa Diagne Aji Diassou Diop ak Aji Ami Dieng micro central bi nag Ndala Samb moo ko yore ci bàkku yi di ngeen gis seen xarit Abdourahmane Ndoye bu Bargny waaye nag Alaaji am na lu organisateur yi wax ci organisation générale bi nga xam ne mooy am ci bés bi ca làmb bi
Cheikh am naa yaakaar ne yaa ngi bëgg a fàtte ci bàtt yi tamit gërëm sax xool ñu naan Doudou Ndiaye bu Gueule Tapée. waaw Doudou Ndiaye bu Gueule Tapée yéen dina fa teew di champion international. waaw gannaaw loolu organisation bi li ñuy dénku mbëri rek yan la waxtu yi nga xam ne jox nañ leen ko pour ñu ñëw nañu ko ñëw li nga xam ne moom la ñu war a àndal nañ ko ànd jële ko ci yar ak teg nga xam ne moom daan ak daanu moom rek moom mën a am ci làmb biir yi nag nee nañu ñu ngi koy jaayee ci dibiteri yi neex te dagan butigu Alpha Diallo ci rue 23 angle 20 ak marché Sandaga numéro 13 biir yi 2000 francs la tribune couverte 1000 francs découverte 500 francs virage pour xale yi 300 francs juróom benn fukk. kon daal mbokk yi xew bi benn la di dimanche bii di ñëw ci stade Demba Diop muy li ñu tuddee combat du siècle ci diggante Ibou Laye ak Babou Faye kon boog ñu ngi leen di tàggu ba dimanche ak jàmm. lu waay di jaay bu dimanche na la ba dimanche ci 7 heures yëpp dina leer Babou dina dóor Ibou Laye daan ko loolu rek moo ma ci gën a neex man. li wër de wër mooy dimanche yàggatul lu waay di jaay bu dimanche dina lamb. lamb man lay maa def ko jënd ba mu saf sàpp li muy jar man maa koy jënd ba mu saf sàpp. man a xam naa wóolu li naa ko wër mooy dimanche moom kuy xool rek ne boo xool ba mu jeex tàkk. sama mbër de wóolu naa ko moom ndax ku ko ngemb nga mbër dëggantaan moom. ci lamb rek moom musiba la moom. mel na la neex dukkat ànd ak say nawle. ñaar Xadi Fall ak Marème Mbaye Diop ñaar ñooñu laa àndal ñu diis lañu fii la ci seen bopp ànd ak ñoom dukkat kuy faral dangay faral ku jar a àndal waaye ko xam ne jarul a àndal da ko dafa jar a faral et puis sama naa waxul ak yow koo xam ne bala nga jóg am nga yow man waxuma ak yow man dama waxul ak yow waxuma ak yow benn yoon yow wul maa dafa yow nen laa ko jaay yow looy jaay laa wax yow di nga taxaw looy jaay man li may jaay bu dimanche dina lamb yow toogal yow ko jënd yow yaayee faral Ibrahima ndax ñaari ba for mbëpp ñeen yéen a yem ñaari ba for mbëpp ñeen yaayee faral ko toogal yow nga amoo loo wax man jaay ko yaa dama jaay ci biir waaye yow may ma ne damay jaay bu dimanche yow dara lu lamb dara ci man lu amul loo wax amul loo wax yow ma di toogal yow xaanaguma la ko li ma naqari yow yow moom la jógee waaw waaye li mu doon li lan la coow lu mu doon Awa Diagne na nga ko wax ni duma moroomam moo topp ci sama ginnaaw na nga wax ne Awa Diagne duma moroomam li ma ko magee sa xaar mënu koo daw te Awa Diagne tàmm na fu ma wëlbatikoo ci diggu kër gi daagu rek mu di ma teg loo xamante ne naxar na ma ci sama ginnaaw ngir Babou Faye man xam na ni Babou mooy sama xol mooy sama kontóoru xol ba li koy naxari moom dinaa ko def dimanche yaay juume ko solo ba pire dëkk ko tuuti lamba ja man maa koy def man naar gay bokk gaay du loolu papa du loolu teg nañ avant premier di ko laa rajo ba pare jóg fay ko am naa droit ne Babou laa faral man ànduma ak Ibou Laye daf man neexul ba mbër bu mu bëreel kooku laay faral dama faral Ibou Laye nekk ku la neex moom nga faral loolu la ci wax man Ibou Laye mooy sama léegi laay faral juume Babou léegi ko fi juume xam nga ne yow ko li nga ne wasi nekku ci yow ba dimanche waaw mani yéen daal man daal ci digg dëggu oustaz la laa ilaha illallah lamb tax ngeen di fërfëri nii ba seen si jóg lamb am Babou Faye indi ab Ibou Laye yow Babou xamula yow Ibou Laye xamula wala boog bu ngeen leen bëggee bëgg jëkkër boog comme amu leen jëkkër ma may leen ko bopp ku nekk ma may leen sa waay lamb tax ngeen di naf nga fi nit ñi lamb sport la waa ji gànnaar waa ji awa lamb sport nag la sport dafa war a boole ay nit ñu nekk benn boole seen xol ñu nekk benn il faut que rek lamb dara noonu foog la rek waaye lamb war la tax da nga am ngeen di ngay loo nii man seeni nopp biñ ma may seen ndey boo fekk dama nekk ci lamb am na fa juróomi at ba léegi fanweeri at ak nangam mosuma cee wéral sax ba di ci xuloo wala ba ci lii mu doon yéen bu nga doon xuloo sax ni ceeb bi ki la di atur ceeb beeg dëgg ñi li nga sóor bari naag li nga nekki naa gën a am ma noonu waaye lamb sport war a boole ñëpp tax dem ngeen bokk ndey ak bàyyi nekk fii di nga yéen daal du ngeen rus yéen a mën a soo dëgg te bu ngeen ci defee nii kenn du seetaan wax ji nag na doy fii na doy dégg nga ni ma leen ko waxee te nag bu ma déggatee kenn baatam jóg dina am lu ko naqari noonu laa ci toll. yow taana ma de waaw gën nañ wax naa mi seekam la yow de di nga taxaw toppal fee boppal bopp bi nga doon 1 2 3 1 2 3 aywa 1 2 3 aywa 1 2
da ngay défendre ah doo défendre moo tëjee sa kanam nag lay wax bon léegi yow yaay dugg du noonu waay ni ngay dóor non da ngay gaañ su dóoree nii day kale sama fu nga gaañ da ngay def nii tu vois hop dóoral léegi noonu la c'est ça léegi da ngay gaañ da ngay am garde aj amateur yi am naa yaakaar ni ñi duñ leen wax ndax Kor Ndiak jàpp na forme wala jàppul forme Kor Ndiak da nga ñëw ci Ndakaaru am fi combat bu mag nar a bëre ak mbër bu mag a mag te am naa yaakaar ni ñu bari ci ñi la doon seetaan fi dañu lay dégg rek ndax xamuñu la man mii sax xaw ma la lool bu baax waaye dégg naa sa jaloore yu bari yoo xam ne yi def nga ko ci làmb lu bëggoon nga wax tey mbokki téléspectateurs yi yow yaay kan. man maay Kor Ndiak. Kor Ndiak. Kor Ndiak nii. Babou Faye di sa tur dëgg. waaw waaye li ma def ci làmb benn mbër mosu koo def diggante ba wala Kajoor yëpp dàmbale naa ko fépp foo xam ne bii mos nañu ma faa tëkkale ak nit rek eggale naa ko suuf. dañ la doon laaj ndax ba xam ndax ki ngay bëreel xam nga ko wala xamuloo ko. jarta xam fu ma dajee ak moom rek moom dina xam. waaw dañ la doon laaj ci sa combat yi nga bës a bëre yëpp ban moo ci gën a metti. combat bi nga xam ne moo ci gën a metti mooy combat bi nga xam ne bëre woon naa ko Abou Faye. Abou Faye waaw bëre ba nag metti woon na lool. waaw dañuy laaj ndax da ngay bëre ni nga bëre woon nag tafa bari wala Ameth Ndoye wala bii pas da ngay soppi bëre. lii damaa bari feem mbër mu mag day bari feem. kon daal sa bëre ci ni ñu ko mën a waxee aajuwul ci yow ci ki ngay bëreel ci kooku la aajo. kooku la aajo. bu li ngeen taxan daal li tax ngeen jël si ma bu neexee yàlla bu ngeen ñëwee ca làmb ji di ngeen ko gis. waaw kon boog amateurs yi ñoo ko déggandoo te am naa yaakaar ni bés ba képp koo xam ne kii teeluloo ñëw rek doo am place pour gis Kor Ndiak mi nga xam ne bi ngi ci entraînement yu mag kon boog Kor Ndiak jërëjëf ba dimanche. jërëjëf jërëjëf El Hadj. yow Ami Dieng fan yow su ma rombee nga di ma gaaruwaale luy ndey nga di ma gaaruwaale li wóor ba wóor daal mooy Babou Faye dina duma Ibou Laye daan ko. yow gis nga yow ku ñàkk fayda nga yow Babou Faye mi ngay supporté yow xamoo Babou Faye dégg Babou Faye la tax ngay def si Babou Faye Ibou Laye dina ko doon daan ko li wóor mooy loolu dama bëgg nga réglé nag te noppi. man la Ibou Laye dina Babou Faye dina duma Ibou Laye loolu laa la xamal dama ne la Babou Faye dégg dama koo dégg mu neex ma faral ko dégg nga ko loolu laa la bëgg a xamal. dégg rek lu wóor ba wóor daal mooy loolu ma la wax lu wóor laa la wax. yow da yaa tardé. yow rek yaa tardé amoo paasu lamb ji yow amoo mbub moo sol yow amoo dara loo demee rajo boo déglu sax amoo ko ma yow la si petit petit xam nga lu ma lay yëgal Ibou Laye dina ko doon daan ko ndam li moom ñoo koy yóbboo. man la Ibou Laye man dama koo bañ dama koo contre laaj moo tax ma bañ ko doo la ko laaj. waxal dafa daan sama mbër. yow yaa ngi soog a dikk nag Ibou Laye ku ñëw mu dóor la daan loolu nga ko contré yow Ibou Laye bu la rombee oto bi nga ne ko yóbbaale ma nekkati bëgguloo ko man nag ma contre ba ku ma bëgg rek contre nga ko. waaye li ma dina ko dama koy contre tey ba ëllëg. man la dina leer bu dimanche dina leer bu dimanche man dina leer ñàkk nga ko defale ku ñàkk bu la fay dañ la yóbbaale dina daan man la yow amu fa la moo fay da man yow yow sama jaam yi lay toqat ko mu ñëw sama buntu kër di tuuru kaay gis nga ma lay xamal gis naa nga dina jël sama buntu kër di ca tur mbarit bu ko defati rien que lu dul Babou Faye mii du Ibou Laye déedéet déglu ma rek xam nga ne Ibou Laye jar na 1,5 million yaa ngi dégg damaa bëgg nag nga toog fële ndax Babou Faye du dara buñ ko boole ganaar sax ganaar nga daan Babou Faye Ibou Laye dugg Ibou Laye ci stade bi jar na 1,5 million yaa ngi may dégg yow loo contre Ibou Laye lan la day jéem a contre Ibou Laye Babou day mbërëm cosaan yow doxal fële moo xam ne cosaan lay bëre te xam nga ne Ibou Laye day biram bu rëy bi bis bu ko ngelawal Babou xëy yow doxal fële ngelawal Babou xëy
gis nga sa waay waaw li ma lay wax ngay di ko bañ jërul bañ diglu loolu la defal ndànk rek baabu waaw moomu nga may wax Ibou Laye Mbaye ko man ca du moromam yow xam nga li ngay wax yow baabu waaye defal ndànk baabu di mbër mu mag nga xam ne xale yëpp daf leen daan fii bul gaawtu gis nga Ibou Laye mbër mu ndaw la moo xam ne mi dafa am entraînement nu rawute mbër moomu nga xam ne dafa bëree ba bàyyi bëree mbër mu ndaw daal sama waay xamuñu dara seen xel yi baaxul gisal xam nga lu ma lay yëgal nañ dem si sunu man rek mu jël benn coow li da koo matul waaw man sama liggéey xam nga ko bu ci loolu nekkee fay naa la 100 000 francs 100 000 francs man 100 000 francs man du ma teg kat 100 000 francs boo bëggee 500 000 da nga ragal 500 000 500 000 waaw sama këyitu kër ngi sama këyitu kër ngi léegi nan woowi léegi teg naa sama kër gi ci Grand Dakar waaw nan woowi rek ku ñu témoin ana sa 500 000 mu ngi nii man nan woowi léegi ku ñu témoin nañ wuti ku ñu témoin nañ dem defe naa kii mooy suñu dernière réunion buñ ci jógee ci combat bi la ñu jëm war nañu sant yàlla nag ndax liñ ci doon sonn aussi jar na ko ku ci ne defe naa li la dénkoon def nga ko fii la jaarloo jaar nga fa léegi yéen a gis mbiru làmb ni mu méttee de ak yi am ci biir mais gis nga am na yoo xam ne ba leen ko waxee da ngeen di tiit mais non non gis nga biir fédération moom fa demee yaakaar ni ñooy jox autorisation bi waaw gannaaw bi ma boole la waaw ndekete newul fenn te ñëpp xam nañ ko ne ci fédération bi la bokk ndekete daal fédération bi lay mbubboo woo boppam daal la fa nekk lu ñëw daal mu teq ci am nu mu def ba ñu fi sotti ndekete daal fédération bi loolu xamuñu sax li xew mais heureusement que rek dafa am toppatoo et puis da ko jox xaalis waaw may waxati mais xam nga lan aussi bi maas keroog bi ma la jox xaalis bi pour sa organisation waaw xam nga dafa am carte yoo xam ni dañ ko waroon jëli xaalis boo xam ne dañu ko waroon jëli mais jotul dugg xam nga fu ma amee xaalis marché ba daal lañu ma yebal Sandaga billaay ndekete am na ñoo xam ne xam lu ñu fa nekk jox la xaalis nga liggéey boo paree ñu am seen pourcentage déet waay mais waa ji daal dama ko ne 300 000 laa soxla mu génn ma ne ma nag 400 laa soxla boo liggéeyee ba pare 400 ma ne ko d'accord mais gars yi nag xaalis yi ñu non xool nga gis nga man c'est dégoûtant non mais nag mbir yee demee noonu li mu wóor daal mooy fii jaar ak lu ñu am dinañu fay ñëpp te dinañ am lu ñu am ñu mooy li ma gis ci Kayma amul ci benn marigo waaye yow mar de léegi waaye ñu jublu ci mbir yëpp jeex na publicité bi mu xeex teen ñu ngi koy fayal lu mu waree fi mu ne ñëpp yëg nañu combat bi carnet yi jëli woon na ko jox naa ko sayar nii bloqué naa nag 10 carnet parce que mairie ba dama fa yóbbu carnet ñu poinçonné ko mais bloqué naa 10 yoo xam ni mairie ba jaaru dugub voilà c'est ça mu waaw ndax pourcentage bi ñuy am wàññeeku mu ngoog c'est ça fond d'aide aussi dem naa fa nee naa leen 10 000 billets la ñuy jaay nee nañ ma stade bi 15 000 places mais nee naa leen 10 000 la ñuy jaay parce que dañuy am invité yu bari c'est ça mais nag ku ne xam ni 12 000 billets la ñuy émettre waaw comme ça ñoom bu ñuy fayeku aussi 10 000 billets la ñuy compter voilà 2 000 billets yoo xam ne nag moom lu ñu neex def 10 carnet yi maire bi tamponné wul kooku duñ ci fay kenn fay fond d'aide aussi du ko gis du gis dara fond d'aide moom 10 000 billets lay compter d'accord du xamul ci 12 000 yi dara d'accord bon sa yaar yow je crois que récupéré nga affaire carte yi am na yoo ci récupéré am nañu aussi récupéré am nañu aussi placé aussi maanaam comme ni ngeen ko waxee woon rek suñu série yu baax yooyu ñoom kenn bëgg wax jee jógax Fatou Ngom waaw ñoom Fatou Ngom waaw bon demoon naa fa placé leen ay carte jox na leen 200 cartes de soutien ak 100 cartes de lettre de parrainage bon ba ma fa delluwaatee aussi jox nañ ma xaalis 130 cartes waaw d'accord maanaam jaay nañu 134 quoi. ah d'accord c'est bien mu doon 1 300 000. mu des 70 cartes. d'accord lettre de parrainage yi nag ñu ne bon bésu combat ba de toute façon. danañ ko jaay la sa loxo. waaw d'accord loolu daal la amoon ci ak gàttal lu ma war a joxe compte. bon maas yow. organisation lépp lu ngeen ci xalaat ci nu mu rafetee toppatoo naa ko ba mu sotti. benn mbiru chaise yi nga xam ni war nañ ko toppatoo. sotti na première courante. waaw service d'ordre bi. buntu yi yëpp ak ci biir lamb jeeg fu mu mën a doon foo xam ne dina am kii rek lépp réglé na. voilà animatrice yi nag. xam ngeen ajaratu Mbaye ak Niass. waaw non moo xam ne ak la rek gàllankoor muy àndal. xam nañ ñooñu ku ñu woowee rek lamb ji fees. d'accord contacté na leen waxtaan nañu jubóo nañu lépp leer na. bon stade bi ci njëmmi boppam aussi feu vert bi am naa ko. waaw moom bés ba nag bu soobee yàlla moom duñ ci am dara lu ñuy naxari. bés ba nag lépp taxaw rek. kon nag lépp taxaw na. leen nag laa leen di ñaan bés ba. fu waay mën a fagaroo na fa fagaroo bu ñu jógee sax dina am fu ñu jaar am na sama benn góor goo xam naa leen dinañ fa ànd
waaw ndax gars yi sama yi ñoo mel noonu léegi nag bés ba bugguma gis kenn ci biir géew bi ñi ñu war a jël nañ leen Sayer yaa war a toppatoo guichet ci ku ci ne li nga koy jox mais nag attention place ay Sandaga ak yooyu billet ya fay dem koo jox billet bu ñu